ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxe wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndjëg yuomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw. Dans le premier épisode de l'histoire de Souleymane alayhi salam, nous avons vu que nous avons vu l'épisode de l'USU, nous avons vu que nous Daoud alayhi salam et Dieu. Daoud est un royaume gigantesque, et nous avons vu que nous avons vu que Daoud alayhi salam est un royaume gigantesque. Nous avons vu que nous avons vu Israélien nous avons vu que Souleymane alayhi salam, nous avons vu que nous avons vu que nous avons vu que nous avons vu comme papam rek Daoud, et nous avons vu que nous avons vu que té bi Souleymane alayhi salam jëlé nguur gi jël nako ci wétu doom Israaheli té Yalla mag bi jangal nako laq picci ak malay memelen tan dana dégg sen laq Souleymane la won alayhi salam insecti malay picci malay naw ak ram Souleymane alayhi salam déggon na sen laq ñom ñëpp té décidé na dajalé len ñom ñëpp ci bëss bobu dajalé na len ngir xibaar len ko ni jël na nguur gi bëss bobu dajalé na nit yi malay ak picci té néla len o mbolo mi jangal nañu laq picci te jox nañu wall ci le munti doon te ñepp dajalo nañ ngir Souleymane niti jinne yi malay ak picci tambale nañ dajalo ngir Souleymane xolama roi bu ngane bobu bur bu gëna mag bu histoire mësa xam moy Souleymane alayhi salam te roi bu gëna ngane buñu mësa jox am nit fi ci aduna moy roi mu Souleymane alayhi salam te ñepp dajalo nañ ngir Souleymane jinne yi niti ak picci te dañoo placé won en rang manam dañoo organiser won armée bi xamone na place am armée wu niti armée wu jinné armée wu malay ay armée yi picci don defaral ker xolama mbir bu taru te yeme bobu la moy royaume bobu royaume Souleymane alayhi salam la legle Souleymane alayhi salam dina dégg menetan bu ñuy dox ben bëss fekk ni suuf ci dafa sekonté wow ab nor mo len la lor Souleymane alayhi salam bëgg na genn ngir ñaan taw ngir def ay julli ngir mu taw te ci yoonam gis na ben menetan ben melentane buy soo génn ci fourmilière am manam ci këru melentane melentane boobu dafa dëpp woon tànkam yi féete ci kaw melentane boobu dana ñaan yàlla maag mi ngir mu wàcca leen taw si la Souleymane alayhi salaam waxee ñi mu àndaloon ñibbi leen seen kër si leen newee lu tax oo yonente yàlla ñibbi leen lu tax lii doy na manam que ni yàlla maag mi dina nangu ñaari melentane bi yàlla dina wàccee taw bi ben ba Souleymane alayhi salam dafa nekkoon di dox ak armem da doon dox ci biti da doon dox ci désert bi si àll bi da doon dox ci biir waayumam te jege nañ benn këru melentane armem bi xamuñu woon que ni am na benn këru melentane seen yoon bi xamuñu ko woon waaye Souleymane alayhi salam dégg na benn melentane bi no avertir askanam melentane bi no artu askanam wo sama askan dugaleen seen biir kër dugaleen seen biir kër bala Souleymane ak armem dinañ jogi sañu tey ko kan moo yëgal melentane bi si Souleymane kan moo ko wax turam naka la xàmmee armée wu Souleymane bi ak royaume Souleymane bi aduna bi yëpp xamoon nañ kan mooy Souleymane alayhi salaam bi Souleymane déggee li melentane bi wax dafa ree dafa muñte reetaan la mooy tawfeex boobu yàlla maag mi may Souleymane te si saa si Souleymane attribué na tawfeex bi yàlla dafa ñaan yàlla maag mi ngir mu dimbali ko mu gërëm ko si tawfeexam yi te Souleymane alayhi salaam continué na dundam. Souleymane alayhi salam day seytu armem day seytu picci malay niti ak jinne yi Souleymane alayhi salam da doon seytu armem bi yépp moom roi bu gënoon nga ne si jamonoom moom suuf si te looloo tam muy seytu bés bu nekk armem te du armem bi kese da doon seytu tamit membre principaux yi te bi muy seytu picci yi sellu na ni que ni am na benn picc bu manqué bën picc la ubbi la Souleymane laajte na ay question si moom la moo tax nekkul si place am fan la dem la moo tax gisuma ko te Souleymane dafa nekkoon nit bu ferme yonente yàlla bi daana woon des këram ngir yoon ni keneen pour mu seytu ko armem bi au contraire dana demal boppam ngir def seytu bi mer ne bi mu gisilee ibbi bu mu gisee ibbi sans que mu am benn excuse naa ko mbugal lu metti te bu fekkee ni dafa war daa dem si beneen armée wu suñu ay noon kon dinaa ko taal xanaa mu am benn excuse ngir absence am bi
abji xalla abji xalla ci santiaw yalla bi ak fortification la ngir ben rew bu gëm yalla ngir ben communauté bu jaamu yalla maagi mi nekul ab divertissement mbir mi nekul ay fo bu ben membre ci armée bi faké rek nañ ko wara mbugal wala tal ko sauf xana mu andi ben argument bu leer nañu picci bi xaru lu yag lor ngir ñëwaat ubbi ñëwaan na ci yote Suleyman alayhi salam ci lako Suleyman newe lam mola tardé lam mola tré nek sa place comme sa suné ci lako picci bi tonto neko o Suleyman o yonent yalla bul gaunt ci man da andi la la xibar bu reey xibar bu deggu lam moy xibar bobu Suleyman alayhi salam muy won Palestine te picci bobu sa ba la jugé sa Yemen imagine la distance bi digënté Palestine ak Yemen te picci bobu gauntu na ñëw ci Suleyman alayhi salam ngir yewal ko xibar bi néna ko amna bénn jigen buy niti ben ren kan moy ku jigen koku moy tuddu balxiss ben jigen buy jité niti te yorana palais bu reuy ak turon bu magnifique te molo mi nek fofu yep mo la jité legui la mo doy war ci lolu deglul o yonenti yalla gisna ko mom ak askanam ñi sujotal najju ci place yalla Allahu akbar picci bi condamné na le fekk ben mbolo nit bi yalla jox xel ak royaume bu mag nek di jaamu leneen lulul yalla la lañuy jaamu najju lañuy jaamu te ibbi condamné na lolu picci bi contanul ñuy jaamu keneen kudul yalla te xibar bobu lal na te metti lolu Suleyman alayhi salam Suleyman alayhi salam bëggona lérru ci xibaaru picc bobu est-ce que dëgg la limay wax wala day fenn ndax yonenté yalla bi Suleyman alayhi salam du gëm lépp luñ ko mënti wax ci kenn sax mu vérifier que ni dëgg la néna picc bi dina bind benn bataaxal benn lettre te da ngay jël lettre bobu nga sànni ko ci ku jigéen ki jigéen bobu nga wax jigéen bobu tuddu balxiis sànni lettre bi ci kawam da nga observer xol bu baax réaction ubbi dem na daal di yóbbaale lettre bi te sànni na ko si kaw balxiis te xaar na tamit ngir gis réaction balxiis te jëna lettre bi te dafa jaaxle woon ndax xamlu woon fa la lettre boobu jóge fa la lettre boobu wàccee ci moom te jëna lettre bi te dañoo bindoon ci kaw si Suleyman la jóge ki yone lettre bi mooy Suleyman yonente yàlla bi daf ko ne ci lettre bi bu leen rëy ci man te ngeen wuyu si ma en toute soumission maanaam ngeen soumettre ci yàlla bu leen rëy ci diinaw yàlla maagi mi ak si jaamu yàlla maagi mi balxiis dajaleen notable ci biir problème neena leen la laa war a def ministre yi notable yi ñi ko jege commandant yi défenseur yi réew mi balxiis dajaleen leen ñoom ñëpp ngir laaj leen li mu war a def la laay def te tàmbale nañ insister balxiis ngir mu xeex nee nañ ko yore nañ kàttan ak doole bu bari lool bu dee joxe ndigal bi nag yaaxu moom xoola ko li nga bëgg a digle waaye balxiis moo leen gënoon muus moom moo gënoon muus ay nitam neena leen wax dëgg bu buur yi duggee ci benn dëkk dañ koy yàq daa di humilier citoyen yi fa dëkk si lañ ko newee lan lañuy def kon o balxiis lan lañuy def ndax mun naam Suleyman dinañu attaqué ak armée bi si la leen balxiis newee dinaa ko yónnee benn cadeau lam mooy cadeau boobu balxiis bëgg a yónnee Suleyman lam mooy cadeau balxiis bi lan moo tax mu bëgg a yónnee cadeau Suleyman lan la jublu si cadeau bi muy yónnee Suleyman alayhi salaam te est ce que Suleyman dina nangu cadeau bi est ce que Suleyman dina nangu cadeau boobu jóge si balxiis lan la Suleyman alayhi salaam di defal turonu balxiis bi turon bu rafet te magnifique boobu te fan la Suleyman alayhi salaam di mujj ak ndaw si loolu ñu ngi si épisode 2 bi di ñëw incha allah Suleyman alayhi salam li moo nekkoon épisode 1 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am sorak la ñuy def kon abonné wul kaw activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu tugal rek na nga ko am si sa YouTube directement wasalaam. Pour nak ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité si chaîne bi moo xam si njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala si seen entreprise woote leen gaaw si 77 773 94 83 su ko defee si ay njëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nag bul tarde wooteel gaaw.